salaamaaleykum wa rahmatullah waaw di leen nuyu ku si nekk sa tur sant di leen baalu ak di leen baal ci weeru koor gi waaw di ñëwaat ci vidéo yi rek doon expliquer fii li nga xam ne nii nag lu am solo la si kuy jàng kuy bëgg a def théorie gaare ak stationnement ndax dafa bëri ay lënt-lënt yu si nekk mais dafa bëri aussi fu ñu war a gaare ak fu ñu war a gaare foo xam ne danga fa war a taxaw kese war nga fa taxaw waroo fa gaare taxaw ak gaare nag dafa wute maanaam fa français sax laa wax gaare taxaw fay sa oto dem loolu lañ tuddee gaare wala nga taxaw génne sa caabi oto lu yàgg lu ëpp ay simili loolu lañ tuddee gaare bu dee da ngay taxaw nag pour wàcce kenn wàcce client loolu mun na permis comme ñaari oto yi boo xoolee liñ def nii dañoo gaare dañoo taxaw mais lii dañ koy tere lan moo tax ñu koy tere kii nii fu mu taxaw ni mu gaaree nii par exemple bu doon tey jii nit day dox bu ñëwee ba si oto bi faa mu wàcc yëg si tali bi doo ko mën a delluwaat si trottoir bi maanaam booy gaare booy taxaw bu yàgg maanaam gaare da nga war a bàyyi 1 mètre pour nit ñi fi ñuy dox da nga ko war a bàyyi donc lii buñ la ko laajoon si kii si test ba xam ñii fi ñu gaare baax na fi ñu gaare baaxul donte ni ñu gaare espace bi doy na mais seen côté bi bàyyi wuñ fa 1 mètre beneen bi si topp bu fekkee da nga paan lii du gaare comme kii dafa paan lii tuddee wuñ ko gaare dañ ko tuddee da nga paan te munoo dem munoo continuer donc loolu da nga war a taxaw mais boo taxawee da nga war a teg benn panneau buy signaliser ne da ngaa paan moom lañ tuddee 3 angle panneau boobu noonu moom nga war a teg ay 100 mètres pour visibilité ça dépend nag bu dee si autoroute nga nekk ak national ak fu si nekk am na mesure bi nga ko war a teg loolu tamit war nga ko mën a xam waaw xam naa ne dama koy def ñaari vidéo ndax li ñu war a expliquer si gaare dafa xaw a bëri mais naa ko def ñaari vidéo kon kii fii mu taxaw war na fi mën a taxaw parce que dafa paan ñii nii dañu gaare wala dañu taxaw ñii dañu taxaw dañu gaare boobu moom mooy taxaw ba léegi mais taxaw bu yàgg bi loolu lay signifier ñii dañu war a gaare fu baax pour mën a wàcc seeni bagage parce que lii ñuy def nekkul ci benn seconde nga koy def wala ñaari seconde wala benn minute comme ñii booy da ngay déménager wala ngay wàcce bagage yi bëri da nga war a taxaw bu correct kon ñii dañu gaare beneen bis topp fii nii dafa nekk ci benn route boo xam ne nii benn mbedd bi benn voie kese la léegi dañ ne voie bu nga xam bu fekkee mbedd mi benn voie kese la benn sens unique la mooy oto yi ni ñu jubloo noonu rek la ñuy demee donc nii am nga droit gaare gauche gaare droite à moins que nag tableau yi koy interdire bañ fa nekk parce que dafa am tableau yoo xam ne day interdire ku fa gaare donc yooyu dinaa si ñëw donc lii boo gisee da ngay xam ne li ñuy tekk mooy ñaari oto yëpp fi ñu taxaw war nañ fa mën a taxaw maanaam te lan moo koy signifier mooy tableau bu bleu bu ndaw bu nekk ci suuf mooy wane ne fii sens unique la maanaam benn direction donc la beneen bi si topp doodaan fii nii dañuy tere ku si gaare doodaan dañuy tere ku si gaare munoo gaare si doodaan parce que boo gaaree si doodaan da ngay bloqué yoon bi waaw bii moom dañ koy tere oto yi ni ñu gaaree est-ce que baax na wala baaxul non ni ñu gaaree baaxul lan moo tax baaxul parce que feu rouge fii ñu bàyyi feu rouge fii ñu oto bi yéeg fii pour vélo yi la beneen bu weex bi pour trottoir bi la donc fi nga xam ne nii vélo yi ñoo fa war a jaar foofu kenn waru fa gaare comme ñoom ni ñu gaaree nii baaxul kii nag moom war na gaare fii waru fee gaare kii moom waru fi gaare fi mu gaare nii baaxul
dañ koy tere. lan moo tax ñu koy tere gis nga tere yu weex yi ñu teg nii si suuf fi mu gaare tere yooyu mooy wane ne fii waroo fi dawal waroo fi gaare waroo fi sax yéeg comme ba fi yéeg ba fi gaare waroo ko fi def donc fii dañ koy tere fépp fi nga xam ne dañ fa def ay tere yu weex yu continuer yu tegle comme genre yi oto waru fa daw waru fa gaare comme genre bi fii nii oto yi waruñu fi daw waruñu fi gaare booy double waroo fi yéeg booy yaa xam looy def mais fii waroo fi gaare waroo fi yéeg dañ koy tere moom la oto bu ñuul bi sànq gaare donc lii day wane ne fa am fu ñu war a gaare ak fu ñu war a taxaw ak foo xam ne nii war nga fa taxaw mais waroo fa gaare donc fii waroo fi taxaw waroo fi gaare waroo fi yéeg. waaw fu tram yi di jaar aussi kenn waru fa gaare loolu moom xam naa ne jarul sax ki wax ju bëri waaye ndax tram yi fu ñuy gaare fu ñuy jaar moom boo fa gaaree da ngay di nga bloqué yoon bi. fii nag mooy passage piéton ñu koy tuddee zebra donc fii oto waru fi gaare non seulement waru fi gaare mais ci kanamam ak ci ginnaawam yëpp waru fi gaare lu toll ni ci 5 mètres donc oto bu ñuul bi nii fi mu gaare baaxul waru fi gaare waru fi taxaw ndax bu fi taxawee dina baal ñiy jéggi. waaw moo tax gis nga bii nii day wane ne bu fekkee da nga gis passage piéton nga bëgg a gaare war ngaa compter 5 mètres ci kanam bu dee ci kanamam ngay gaare balaa nga koy jot bu dee ci ginnaawam aussi war nga calculer aussi 5 mètres maanaam kanam ak ginnaaw war nga dand lu toll ci juróomi mètre pour mun a gaare sa oto fi nga xam ne jéggikaay la pour lan pour oto yi ñëw mun a am visibilité ñiy jéggi. bii nii aussi c'est la même chose feu de circulation waroo fa gaare bu fekkee da nga fa bëgg a gaare war nga dand feu bi lu toll ci 20 mètres moom lañ def fii 20 mètres pour nga mën a gaare donc feu de circulation tamit dañuy tere ko fa gaare mais bu dee dafa rouge kenn di wàcc wala dafa rouge mu tax nga taxaw foofu am nga droit taxaw fa mais taxaw boobu noonu ak gaare dafa wuti comme oto bu rouge bi foofu dafa xonk moo tax mu taxaw waaye moom gaarewul daa taxaw parce que feu bee ko obligé mu taxaw. waaw fii lan mooy faute bi dañuy wax ne oto bu ñuul bi mën na gaare ci tableau bii nii parce que tableau bi mu dendal la mais oto bu ñuul bi mun na fi gaare lan moo tax mu mun a fi gaare parce que moom zonewul tableau bi oto bi dafa gàtt donc du tee tableau bi nit ñi gis ko. léegi nag dañuy tere bu fekkee sa oto dafa gudd ba nga xam ne boo fa gaaree kenn du gis tableau bi loolu dañuy tere ku fa gaare aussi comme maanaam oto bu zone bi taxaw ci kanam feu bi bu dee oto yi dañuy jóge fële duñu gis feu rouge bi donc lii dañ koy tere bu doon tableau bu gàtt la tamit dañ koy tere donc waroo taxaw waroo gaare foo xam ne nii da ngay làq panneau de signalisation yi. suufu tunnel aussi waroo fa gaare waroo fa taxaw parce que tunnel dafa lëndam te nit bu fay oto bu fay dugg dafa am vitesse yu muy dawee donc mun na la yéex gis donc bu fekkee da nga fa gaare wala nga taxaw fa mun nga créer accident donc moo tax loolu laay expliquer tunnel pont kenn du fa gaare. bu fekkee nag oto bi tamit tali bi dafa yéeg tali bi descente montagne la tamit ci montagne aussi kenn du fa gaare munoo gaare ci montagne munoo gaare ci descente montagne lan moo tax parce que ñaar yëpp ku fay yéeg ni muy yéegee day metti parce que bu fekkee munoo dawal trop oto bi sax boo moytu mun na fay wala oto bi muy sëqat daanaka il faut tamit ngay rétrograder booy dawal ci montagne bu dee da ngay yéeg bu dee da ngay wàcc oto bi vitesse bi muy dawee dafay bëri oto bi day gaaw donc booy yéeg ci montagne kenn amoo droit gaare booy wàcc ci montagne aussi warul gaare parce que amul visibilité nit ki du la gis bu baax. beneen bi ci topp mooy virage moom munoo fa gaare parce que virage day mel ni nii oto bi buy ñëw nii diggante vision bi mu am dafa gàtt léegi bu fekkee da nga fi taxaw diggante balaa mu lay gis ak balaa muy taxaw day yàgg te mun na la mbëkk. loolu tax dañuy tere aussi kuy gaare ci virage wala moom it mu saaraani ndax pour moytu la.
beneen bi si topp bi waxoon naa ko expliqué woon naa ko léegi arrêt bus arrêt bi nga xam ne arrêt bus la arrêt bus bi mun nga fi taxaw pour wàcce client mais munoo fi gaare te boo fi taxaw bu fekkoon oto tamit bus da la fay fekk da nga fi war a da nga war a dem parce que du pour yow dañ ko def pour bus yi booy gaare aussi war nga ko dand comme espace 5 mètres pour mun a gaare je pense moo juum donc lii mooy xam ne nii oto bëri na da koy def ñaari vidéo mais comme fi kii nii fu mu gaare nii waru fi gaare parce que fii arrêt bus la ndax tableau bu zone bi photo bu zone bi nii day wane ne lii arrêt bus la moom waru fi gaare parce que buñ bus bi ñëwee du am fu mu taxaw garage aussi garage u jàmbur waroo fa gaare garage boo xam ne du sa garage waroo fa gaare parce que bu fekkee borom day génn bu ñëwee da nga koy bloqué mais mu borom tamit bu fekkee am na droit gaare fa borom ki moom garage am na droit gaare mais bu fay gaare dafay jël numéro plaque am copier ko mu nuroog numéro garage bi mais fii garage yi dañ fay def benn numéro plaque buy wane ne numéro plaque sàngam moom garage bi yow tamit bu fekkee yaa moom garage bi nga bëgg a gaare si buntu garage bi numéro boobu da nga ko war a copier def ko si sa oto waaw fii tamit kenn war a fi gaare parce que voie privée la oto yi dañ fiy génne te yow dëkkoo fi maanaam foo xam ni voie privée la yoon la yow waroo fa gaare donc fii tamit kenn waru fi taxaw waaw fi nga xam ne nii dañ fa teg foo xam ne nii boo fa gaaree comme ni oto bi ni mu gaaree xam nga ni mu oto bu ñuul bi ak oto bu gris bi dafa am oto bu gris bu gaare si ginnaaw oto bu ñuul bi fii lan la ñoo xam nga tey jii nit mënul gaare ñu rangale oto yi nii yow nga ñëw gaare si ginnaaw oto parce que yow da nga koy bloqué donc kenn warul mun a gaare si ligne yi nga xam ne ni dañu ko bind pour gaare foofu rek nga war a gaare bu fekkee amul place da ngay dem wuti feneen place fii nii est-ce que nit war na mun a gaare si wetu chaîne yi non lan moo tax mënu fi gaare parce que fii yoonu vélo la mais bu vélo yi ñëwee ba fii dañ koo bloqué donc vélo yi c'est sûr dañuy wàcc donc fii lan la ñuy wax fu vélo di wàccee des vélo bi dañ tëj seen yoon ñuy wàcc pour jël tali bi foofu kenn waru fa gaare moom moo nekk nii xam nga fii pour expliquer ko xam nga fu mu ne nii oto bu bule bi dafa gaare mais passage vélo la vélo bi mooy gris bi tey jii vélo bi bu ñëwee ba ci gris bi day wàcc pour jël tali bi parce que lu xonq li maanaam vélo bi mënu fa daw lu gris rek la vélo mën a daw léegi vélo bi bu ñëwee ba fii nag lu xonq li yëpp mënu fa daw donc dañ ko tëj comme barrière boobu noonu donc vélo bi faa mu wàcc léegi vélo bi bu fekkee dafa wàcc yéeg ci tali bi donc dañ ne 5 mètres côté gauche 5 mètres ci kanam ak ci ginnaawam yëpp oto waru fa gaare kon oto bule bi warul gaare fi mu gaare ndax bu gaaree fi mu gaare yeneen oto yi du ñu gis vélo yi wàcc donc lii dañ jar naa bàyyi xel que ne vélo bu fekkee dañ def ruutam foofu la yam mu war a yéeg ci tali bi kon ci kanamam ak ci ginnaawam lu toll ci juróomi mètre 5 mètres waroo fa gaare waaw kii nii est-ce que war na taxaw fii nii war na fi gaare kii waru fi taxaw lan moo tax waru fi taxaw parce que mbedd bi amul espace bu toll ci 3 mètres tey jii kii fi mu war a gaare boo gaaree ci chaussée maanaam foo gaaree foo xam ne nii tali la benn mbedd la nga gaare fa da nga war a calculer ne war nga bàyyi espace su 3 mètres ci espace bi des kon oto bu bleu bi ak oto bu weex bi ñoom bu fekkoon tey jii bu bleu bi dafa gaare bu weex bi xam nga du mun a jàll donc nee nañ booy gaare ci yoon bi nga xam ne nii c'est permettre nañ ko pour nga gaare fa war nga bàyyi espace su 3 mètres donc oto bu bleu bi fu mu gaare baaxul waaw xam naa damay koy expliquer bi arrêté après naa ko defaat deuxième vidéo si expliquer waale yeneen kii ba si tableau ba si fu ñuy war a gaare journée 15 jours à partir du premier 15 wala affaire tableau yooyu yëpp naa ko expliquer boo ñëwee buñ ñëwee buñ delluwaatee si tableau bii nii si ñaari oto yi kenn ki dafa gaare féete côté bi keneen ki gaare féete côté bële
donc lii dañ koy tere bu dee oto bi bu dee da ngeen di gaare ci benn mbedd yéen ñaar ñëpp yéen a war a bokk sens bi ngeen jublu su fekkee dañ ko permettre xam nga am na benn bu ma expliqué woon naan sens unique bu fekkee permettre nañ fu mu gaare oto bi mënul gaare wan ginnaaw oto bee maanaam kii kanam gi dafa féete fële kii kanam gi féete nii ba pare ñu jàkkaarloo lii dañ koy tere waaw bii ma tëjee ko fi route bi nga xam ne nii route prioritaire la oto waru fa gaare route bi nga xam ne route prioritaire la oto waru fa gaare fii lan ngay gis fii da ngay gis benn tableau ñaari tableau dañ nekk ci suuf tableau bi dañ nekk ci wet gi tableau bu nekk bi ci kaw mooy wane ne fii de route prioritaire la maanaam oto yi génnee sa gauche ak sa droite yëpp yow yaa fa am priorité mais ci suuf dañ ci defaale benn tableau buy wane ne agglomération maanaam génn nga biir dëkk bi tey jii bu dee biir dëkk bi da ngay jàpp ne 50 ngay daw maximum mais fii mun nga daw ba 70 ba 90 parce que tableau bi suuf dañ ko def ba pare dañ ci def dëkk ba par exemple dessin wu dëkk ay monument ba pare def ci tere bu xonq loolu day wane ne dëkk bi fii la yam kon voie bi ngay dugg voie prioritaire la yow miy dawal yaa am gauche yaa am droite donc mais nag oto waru fa taxaw waru fa gaare c'est interdit taxaw pour panne mën na nekk gaare pour panne mën na nekk mais waroo fa taxaw yi yàgg yi kon loolu laa leen indiloon di leen wax dox daje beneen yoon naa def deuxième vidéo bi partie 1 lay doon bi ak partie 2 di leen wax jaa ngeen jëf ñu ne ñi ngi kontaan ci remerciement yi di leen bégg ñun ak yéen la yàlla suñu borom mottali lépp ñi war a am permis waaw ñu bëgg xam-xam kese yàlla dogal ñu xam ko waaw jërë ngeen jëf kontaan nañ ci yéen di leen wax tamit partager leen vidéo yi aimer partager loolu mooy tax aussi vidéo yi ñi ci jotul woon mun ci jot nga jàppale keneen ki nga xam ne bëggoon na xam te gisul vidéo yi kon jaa ngeen jëf